ak matam saa su ne ci nit ñi nga koy xamee nit ñi ni ñuy defee nga xamee matuk suñu borom nit ñi ni ñuy defee nag mooy da ngay nekk sa biirum nday xam ni foofu xat gi mu xat ak maanaam espace boobu daal bu nee na fii dara mën na fee téye dara di ko téye ba mu mat li mu war a mat mu génne ko pour saa borom mënul loolu ci nit day am loolu ko gis ci man nga nekk gone ak risque yi ci nekk nga gis xale boo sañ lu ne xale mën naa bi nga nekk xale daanaka mën ngay wër géej waaye gépp doo sol daal doo sangu mën ngaa for sax tàngal ba ak si dem ci mbedd mi nekk du la wàññi daal lépp aar suñu borom waaye aar googu suñu borom di aar daa am fu mu lay xaare ndax xaare gam lay xaare mooy yow it retour bi nga ko war a defal te mooy jaamu sa jëmmam jii ci moom ndax moom mi la ko téel ba mu yegsi ba nga yegsi fii ba nga xam nag yow léegi xam nga xàmmee loolu nga ma ko jëm nga war koo jaamu nag moom delloo ko jukkal boobu donte yàlla suñu borom moom kenn mënu ko delloo amul kenn koo xam ni mën ngaa defal yàlla lu ko satisfaire ndax loo ko defal lu ko satisfaire rek denc na ci moom loo xam ne ñu ngi ko takk téeméeri junni loolu lu mat a bàyyi xel la nga xëy bis rek suñu borom ñu jëlee def xam ni nga dem ci yeneen i barab yoo xam ne kenn xamuloo ko fekk loolu ku saa borom mënu ku fi nekk day añandoo nit ñi di reerandoo nit ñi di jëflante nit ñi ñu xëy bis rek ñu ni nekkutoo ana mu faatu loolu suñu borom képp ko sax ku saa borom suñu waaye yàlla saa su ne day wane kattanam moom kattanam gi mu wane saa su ne da koy imposer ndax kattan ak coobare lay def ñu gis suñu Musaa Ka wax suñu borom kattan bu ànd ak coobareem ci lay jëf te loo gis mu xew mbindeef mën sañul na gis nga yàlla boo sañee fekk nit wala jigéen yi am doom mu rayaay da bàyyi fi doom loolu nit sañu ko donc loolu kattanam ak coobareem ci la ko def kattan bu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul na mun naa dogal bi rek mën naa jaari ci mbindeef waaye doomu aadama sañu te def li suñu borom sañ wala saa su ne mu wane kattanam boo xoolee sax yàlla bi mu bindee àddina ak ni mu ko doxalee nga xam ni ak ni mu ko defee boo xoolee gis nga suñu borom moo tax toujours day wane patience nit ki innaa xalaqnaa samaawaati wal arda fii sittati ayyaamin dama wax ne suñu stawaa alal arsh gis nga àddina bi li muy yaatu suñu borom suñu juróom-benn fan la ko liggéey 6 jours ci juróom-benn fan fii sittati ayyaamin ci juróom-benn fan nga xam ni bu ko neexoon suñu borom ni àddina nekk rek mu nekk waaye du ko def faa mu def ko par étape ngir wate doole waaye xoolal yeneen yi mu wàccee ni ko demee suñu man àdd wàcc ci boobu ba te yeneen bi mujjee waat moo di suñu waaye yeneen bi mujjee waat ci nga xam ni mi ngi ci weeram nga xam ne moom la suñu borom mujjee yónni buñ doon xool ci saa yi danaan mooy caatu yeneen yi maanaam boo ñëwee ci kër bu ne kii mooy caat moom danaan caat am na kilifa waaye nekkee caat moom mooy kilifa yi taal ñu fi nekk loolu coob rek suñu borom moom yàlla suñu borom daa deful ci logique nga xam lii logique la suñu borom bu doon def logique rek yem ak ñëpp logique yàlla li mu def nii logique na yem ak ñëpp day def lu koy lu illogique ndax moom dara tënk waxuwul qadiimu maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu moo fi njëkk te amul fu mu tàmbali te moo fi des amul fu mu yem moom suñu borom xoolal yenent bi mu sàkk nga xam ne ba muy bind yenent bi Aadama ak Awa xew dégg nga suñu Musaa Ka ci barsal leeram nga jaamu na leeru Mustafaa na mu mel ne lu jiitu sax xëy na alfante ñu ñëw nga xam ni leeru yonent bi yeneen leer yi jaamu nañ ko nga xam ne leeru yonent bi jaamu na yàlla lu ëpp juróom-ñaar fukki junni at nga xam ne leer yi bu ko suñu borom sàkkee du ko jël teg ko ci géej muy sàbbal suñu borom di jaamu suñu borom bi suñu borom jëlee ko foofu yóbbu ko ci beneen ban def na ko ci picc def na ko ci ñanaaw ba këraw muy wàcc ci aadama nga xam ne moo leen yonent yëpp leer bi jàng ci
kon gis nga loolu suñu borom ni ko tëggi nekk aadama nga xam ni mooy abul bashar nga xam ne mooy bàyyi yeneen yi wala nga ni mooy bàyyi mbindeef yi di maam mbindeef yëpp nekk moom kat kii mujjee ñëw bu du woon moom kii mujjee ñëw moom aadama kenn du waxi wax ndax aadama am na borom xam-xam yi wax ni sax aadama sax mën na ni tooñaa kon la loolu waxin la ndax loolu la mu def suñu borom moo ci coobare woo noonu dogal ko suñu borom tooñaa kon ndax bu tooñutoon suñu borom tere ko nangam mu def loola amaana du ñëw fii waaye suñu borom moom sàkk na àddina bari faaw am ñu fi ñëw te ay nit la ñuy doon yaa ngi dégg te xoolal yeneen bi muy ñëw gis nga sëñ bi ni mu ko wax nga xam ne yeneen yi jiitu woon ñëpp kenn ku ci ne dak nga kenn ku ci ne defal nga yàlla la nga ko war a defal jàll waaye ku defal yàlla la nga war a defal yeneen bi ngay misaal gis nga yeneen yàlla Iisaa nga xam ni moom moo sës ci yeneen yi digganteem ak yeneen ay junni at ñoo si dox waaye moom moo sës gis nga la mu wax wa bashiran bi nabiyyaati min ba'di ismuhu Ahmad waaye nag loolu moo indi problème moo tax gis nga philosophie am problème xel yàlla suñu borom boo ci duggee xel nag indi sama problème ñoom yii fii bi Seydina Muhammad ñëwee ñu Seydina Muhammad ñëwee Iisaa waxul woon Muhammad Ahmad la wax léegi problème ñu ngi ne lañuy topp ñu ngi ñu topp léegi Muhammad ak Ahmad léegi mu indi problème loolu mooy philosophie nga xam ne wala leen wow na ñu nekk fi di jënti lu tax mu wax nam ko wawee woo bi bu mu féetee nanga na ci gis nga loolu kon gis nga yenente boobu suñu borom ci boppam moo digal ñu màggalal ko suñu borom waxul Nuux waxul Iisaa waxul Ibrahima nga xam ne ñooñu ay yenente yi foor lan waxul Muusaa waxul Iisaa waaw gis nga yenente bi li muy foor yenente bi amul saar yenente bi daanaka ñeenti yoon la suñu borom turam ci alxuraan directement adressé ko directement yenente bi daanaka daal mën nga ni alxuraan bu mu doon wax da nga naan yenent yàlla Muusaa daanaka moo tax ñu dégg am 136 fois la trop waaye loolu lépp teewul moom yenent bi muy koo xam ni moo leen féete kaw ku dul moom moo la féete ndax moom bu yàlla jàllee rek moom yenent bi ndax yenent bi ci leer yàlla moom ko bind teg bu ni bind aadama boobu yenent bi xewul yenent baa nga feneen gisu yàlla yëf yi ni mu jaxasooyee te yenent bi ci xeetu aadama la génne te ba yàlla di bind aadama boobu yenent bi bind na ko ma nga feneen loolu suñu tubaab indi na ko ci misaal yi rasulun nabiyun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun mislahu laysa yukulun nubuwwatuhu xablal baraaya qadin jala lawu sax ñu jënd fitti ni ñox fu gis nga loolu tag dafa la yem rasulun yaay ndawal yàlla nabiyun yaay yenent bi nga xam ñëpp yor na xayru abdin yaa gën ci jaar ñëpp yaa leen féete ko wa sayyidin yaay suñu sang xalilun xabibun mislahu laysa yukulun yaay xaritu yàlla te yaay soppi loolu moom kenn mënu ci dara daa nekk nag nubuwwatuhu xablal baraaya qadin jala li wasab na aynal jënd fitti ni yox sunu bala yàlla di yónni dina solal lii mu la solal mooy bëggu yonante boobu aadama moom te ban ba kenn tërëgul ànd gis nga boo demee ci gis ñu fex waaw boo demee ci wallazi faaqa siwa ci des minal baraaya bil huda xataa balaa kat bu sama fi xasikal moisi dem ci moyen bi ñu koy saakal mbir yi ñu saakal ba ci loolu usul fi loolu mooy lu daje loo xam ne yàlla moo ko beral yonent bi moo tax lii nga xam ne moom la ñuy def te mooy gàmm ngay gis nañ ñu xam ne ñu Sénégal ñoo bëri ñoo xam ne dañu yabaate ma yabaate weesu yàlla wax nga lu yàlla wax baaxul indi wax yoo xam ni yow xamu sax li nga wax maanaam gàmm am ku sañ a taxaw wala nit ku sañ a taxaw ni gàmm biddaa la te kay wax baatu biddaa boo ko laajee lan mooy biddaa du la ko wax baatu biddaa mooy lu nouveau lu bees lu nouveau mooy biddaa yonent bi moo ne diine ji képp ku ci indi lu bees maanaam def nga lu xaraam bu kullu bid'atin dalaala bu kullu dalaala fi naan gis nga loolu la yonent bi wax léegi ñoom ñu ni gàmmu biddaa ñu ne lan moo tax gàmmu biddaa ñu ne ndax yonent bi musu ko def waaw yonent bi nu mu koy defee yonent bi koy defal waaye léegi ñoom
bidaa gi ñu wax maanaam comme misaal ñun li ñuy def ci gàmm daje jàng alxuraan jàng xasida toggi benn boo ko génnewu ci bisu gàmm def ko feneen maa indi ko ci lundi wala mardi bañ koo def dimanche bi bisu gàmm nga yóbbu ko ba nga ni ko bàyyi ba mardi ñu def ko mbir bidaa la dañ naan baax na waaye léegi guddi gàmm boobu lañ ko wax ba nañ ko bidaa mu kii xam nga yëbaat yi suñu loolu te yow sa bàyyi jóge fi anniversaire mu nga dama koy ñaan la anniversaire te ki tax ñu sa bàyyi buñ ko dee defal ñaan nga ni bidaa la xam nga rakkaaj bi suñu loolu suñ Tuubaa nee na booy wër pour rakkaaj maanaam dof booy wër dof koo xam ne dem dinaa yor nay sagaram nee na du dof ki nga xam ne moo yenu ay sagaram wala def yaramu ne dox ci mbay ñu ne kan mooy dof mu ne koo xam ne guddi jàmm ak guddi bi leetu xadar da ngaa ubbi néegam fekk ko mu naaw ñu ne koo mooy dof biir ndax gàmm mooy inna allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi loolu lay gàmm de julliti yonent bi yàlla moo ne man yàlla ak samay malaayka ñoo àndandoo julliti yonent bi waaye nag digle ko nag wax nañ ne àddina bi fi njëkk a gàmm Abu Saxiid la tudd ñu ngi dëkkoon Erbel dëkk Cham bu dee Sénégal gii ñu nekk ki fi njëkk a gàmm ma asawaal la mooy wajur soxna Jaar ñu njëkk a gàmm ci Sénégal mooy jur soxna Jaar ku ci topp Sëñ Tuubaa da ngay dégg sax am ko ni sama maam moo njëkk a gàmm ci Sénégal 1902 la gàmm Sëñ Tuubaa dafa ni ahyaytu mawlidan nabi min assasine waxaadani fawqal munaa fii talfisin loolu wax Sëñ Tuubaa du suñuy wax Sëñ Tuubaa nee na moom mi ngi taxawal guddi gàmm gi njëkk 1882 jëm 80 1882 nag moo gën a kawe 1902 Sëñ Tuubaa ci la dem géej gi ci la ñu gis te li tax nga xam ni gàmm weeru gàmm dafa am solo mag ñi wax nañu Sëñ Tuubaa boo mësaana ñeme Sëñ Tuubaa maanaam ñeme ko nii ci xaalu nit ngay xaar ba weeru gàmm ngay ñeme Sëñ Tuubaa ñeme nga xam ne Sëñ Tuubaa dina wax boobu ay bëñam feeñ muy togg ataaye di defar kafe ak meew di ko séddaleel boppam daaw ko def lu weeru gàmm waaw ku toll ni Sëñ Tuubaa ci diina ji di def loolu nga yow nga xam yow sa maam defu bay Sëñ Tuubaa bu muy daw fii di lijjanti Tuubaa yi yow kenn xamul fu sa maam bi xanaa bu fi nekkoon sax taw ñu ne waa garaawul sa maam nekkoon def xëy na ñëwee mu dawal waaye kenn xamul fu ne bu fekkoon sa maam mi ngi fi moom kat sa maam def na benn acte ñu koy wër mu daw ñu xam ne kat daw na waaye nag au moins sax jàmbaar xaw naa jàmbaar tuuti ndax ñëw na ndax daw na mi ngi mel ni rek ñu ni dañuy xeex fii dara xeex dara ñu ni dañuy génne suñuy kër ñu ni dañuy taxaw xeex yow nga ñëw taxaw di xeex waaye xeex nga jàpp na la duma la waaye yaata nekk toog sa kër ka toog kër waaw bu doon de duma na la waaye yaata nekk toog kër waaye léegi yow ba Sëñ Tuubaa toog fii di tagg Rasulullah li mu ko tagg di nga wax lii mu ko wax di nga defal lii mu ko defal di lijjanti tubaab bi dem ci géej gi di ñibbisi te Sëñ Tuubaa mënoon lii lañ ko accusé yow wow ana sa maam xam sa maam nekkoon sax nga mën a wax ana sa maam nekku kenn xamul fu mu nekk peut-être sax est-ce que antul tubaab bi ne yow nga bàyyi ba tey jamono neex Sëñ Tuubaa lijjanti lépp jamono neex nga ñëw naan ay waaw gàmm bidaa la nangam sangam waaw gàmm nag mën naa doon bidaa xam nga ci lu wér moo tax Sëñ Tuubaa daa leeral Sëñ Tuubaa ko xam jamono la lu mu wax taasimoo yaquduna Allah taasimoo nañ ko màgg bi sunna te ci sunna waaye nag bu ci leneen duggee nag defatuñu sunna boobaa nag bidaa la waaye fii ñu ngi koy sax ci sunna moom sunna la kon Sëñ Saaliw Mbàkke nga xam ne moo di mujj doomu Sëñ Tuubaa fu màggal musaana puus rek mu tàmbali soxlee gàmm Sëñ Saaliw nag kenn du ko jàngal gàmm Sëñ Saaliw ñun kenn du leen jàngal gàmm kenn gënu leen xam bi si baax kenn gënu leen xam bi si baax kon dañu ko waajal te def ci lu mën ak lu mënul guddi la boo xam ne day Sëñ Tuubaa soo fekk si dégg boo gisee guddi googu li Sëñ Tuubaa nekk yëpp ci jës bu nga xam ni nekke ñëw yenent bi mëntu woon a nekk Sëñ Tuubaa wax na ko si dégg bi dama teewlootul bay bi nga xam ni palais romain yi nga xam ni seen tàkk-tàkk yooyu ñu fa daan def xam palais romain dañ fa def ay tàkk-tàkk nga xam ne si jamono yàlla ci jamono yaa ngi saa
tàkk ba ma ngay tàkk ba ci yeneen ci yàlla Muhammad bi muy julli sàkk bi soo ko fay ndax seen ndax xërëm yu tàkk seen xërëm yooyu damaa nee na bu yeneen bi ne képp ku jamono ca la pala ramee fay nga xam ne pala ramee da nga am rom la nekk nga daan nekk màkk da nga daan seen leer wax na ni bis bi yeneen bi wàccee jamono ci la leer boobu soo ci la leer boobu fay ndax leeru yeneen bi mënut a leeratoo beneen leer mënut a leeral la beneen leer kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex defal ñu yegg ca te weesu suñu borom defal ñu ci ay ngërëm ñu defe ko di ko suñu borom bëggee defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ci barke borom Tuubaa suñu borom ñëpp waaw yooyu sax day gudd ñu koy kii waaye waaw dañuy kii rek ndax dañuy bañ mu gën a gudd ndax yooyu yëpp xam nga ay wax la yoo xam ni du ñàkk ndax addina nii la baaxu addina moom daa baaxoo ay ñëw ak dal waaye Sëñ Tuubaa moom li mu wax dafa leer barakat yi li xarakaati ba sukkoon rabbi lesi xat-xaate bi yàlla daal bàkkee na sama yiw ak sama dal ku nekk yëngu la yàlla kon ku taxaw jàpp ni mbindum sëñ bi am na luñ ci yër luñ ci war a defar ak luñ ci war a lijjanti luñ ci war a nànkam yooyu moom amul problème yëf yaa ko léegi luñ ci war a lijjanti xool ko ba gis ko boo gisee nga ñëwal li ñëwal ko lijjanti waaye kay loolu nga rek waaye am na lu ñu war a lijjanti rek toog sa toog xam nga lay caaxaan loolu réewante na sax waaye yooyu dee su ko tool ndax Sëñ Tuubaa bu mu fi nekk Sëñ Tuubaa li ko yóbbu géej li fi tax ñu jëlee ko Ndar yóbbu ko Gabon ay jullit ñoo taxaw ni moom di kalaame Sëñ Tuubaa di ko màkk doon ko loolu dafa jóg ay jullit laa wax léegi nag addunaa ubbi yóbbu dama na ci changé moo tax daal kenn tudd tur waaye ñëpp dégg nañ taxawaayu maa Abdoulou ak taxaw ak diggante ak Sëñ Tuubaa Abdoulou moom day na waat lépp kenn mënu si ko wax ndax bu dul woon tampon bi nga xam ni moom la demoon jëli Jolof dem Jolof jëlee ko ci jël tampon jàmbur tamponné ci bind leetar tubaab bi ni yow Sëñ Tuubaa man Samba Laobé Ndiaye maag Sëñ Tuubaa ñu ngi lay waajal ñoom ñëpp xam na ko te jullit nañu sëriñ bi kon kay sëriñ bi bu bindee lii mu bind yow kay da ngay fexe ba sa bàyyi bind baa nga bind boo bindee pare nga def comparé waaye ginnaaw bindoo sa bàyyi bind sama bind léegi jël tontu jël ko léegi tudd baax ci taat yi jéggal ñaan suñu moom defal na jàmm tawfiix barke Sëñ Tuubaa beneen